aywa kon mbokku journaliste yu góor yi yu jigéen yi maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen gërëm ci ñëw gi ngeen ñëw wuy si woote bi nga xam ne woote naa ko pour jàkkaarloog yéen am kaddu yu ma bëgg a yëkkati jëmale ko ci askanu Sénégal dama wax toujours ne journaliste ci réew mooy rawatina ci démocratie mooy nopp askan wi mooy bëtu askan wi mooy làmmiñu askan wi mooy fekk lu la sori lool mu jegeel la ko nga dégg ko walla nga gis ko kon day nekk pilier essentiel ci démocratie moo tax ba réew moo dem fekk fa presse bu libre boobu réew am na démocratie moo tax tout démocrate war nay préoccupation mu nekk presse mën a moom boppam. donc kon bi ma amee juróom benn fukki fan ci kaso bi te ma jàpp ne c'est une séquestration parce que la ñu ma jiiñ lépp lenn laa ci defut danaa ci desewaat bu ci kanamee waaye nag na ma duggee ci kaso ba ci wér laa fa génne ci wér gërëw luwuma fa de la fin xam-xam luwuma fa na ma fa duggee laa fa génne ba ma fa duggee ay fekk naa fa ay doomu Sénégal ak ñu dëkkut ci réew mi na ma fa nekk danaa ci des ak yéen ak yenn initiative yi nga xam ne mën naa ko yëkkati parce que li nga xam ne moom laa retenir muy leçon principale bi ma jóge ci rëbës mooy bu ñu def ndànk yërmande yàlla dina yéex a wàcc mën naa bañ a wàcc Sénégal ndax ñee fa nekk ña ma bàyyi leen fa ñu ngi ci situation bu metti am te kon administration pénitentiaire ba fa nekk directeur ba ak son adjoint le chef de cour Ibnou Maguette Faye ak son adjoint et l'ensemble des personnels ak prisonniers yi ña ngay góorgóorlu pour nit mën faa dëkk waaye situation ba compliqué mais danaa ci desiwaat bu ci kanamee ponk bi ma jëkk a bëgg a ñëw ak yéen nag mooy ña nga xam ne ñoom laa bokkaloon néeg muy chambre 42 ma nuyu leen nuyoo ba nag dama ciy tudd kenn ndax moom laaj sañu tudd ndax ñi ci des xaw ma sax bëgg seeni bokk xam ne ñu bëgg ña nga kasoom déet muy Lat Diop Lat Diop fa laa ko fekk ak fukki nit ak benn am na keneen ku génn waaye ñoom laa fa bàyyi donc damay tudd turu Lat pour nuyu ñëpp ña nga xam ne ña nga fa nekk di leen xamal ne sama xel taq na ci ñoom bokk na ci loo xam ne mën naa ko gërëmee Ibrahima Ndoye mi ma jiiñ ne dama saaga waa Pastef ba tax mu condamné ma mu toppalu ma ak juge yi ma condamné mën naa leen a gërëmee ay xarit yu bees yu ma am Rebeuss parce que xam nga juróom fukki fan kooko nekkal ci néeg am na lu dox seen diggante et ce que j'ai retenu ñi ma bokkaloon néeg mooy dignité lañ fa nekke ay kilifa yu mag nag lañ waaye ñëpp dignité lañ fa nekke xam ne ñi ngi kaso xamaguñu kañ lay fee génn waaye ña ngi fa nekk ci dignité bi ma génne ci biti nag lu ma mën a def pour ñu génn dinaa ko def ndax lu ma mën a def danaa siiwal lu tax ñu nekk fa pour ñu mën fa génn encore une fois daal maa ngi jàll ci Lat di nuyu Sagna di nuyu jëwriñ ñoom danañ xam li may wax di nuyu CB di nuyu major commandant pardon di nuyu Maam Naar c'est un Azerbaïdjan la dëkk fa la nekk ak sama beneen xale bu ñuy wax Alexandre Thiam mu nekk moom Guinée-Bissau mais ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu di leen masawu di leen xam ne daal bu ma sañoon ñoom fay jëkk a jógee parce que man bi ñu ma condamné te ma xam bis ba ma fay jógee dama ne yàlla ngeen ma fi jëkk a jógee waaye pour le moment suñu borom dogalu ko teg ci nuyoo bi nag waa 43 ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam bëgguma tudd fi seen tur ak 48 ñooñu ñoo bokk secteur mooy secteur bi ñetti néeg a fa nekk ñun suñ bos fukki nit ak ñaar a fa nekk waaye yeneen yi benn bu ne lu téeméer ak juróom benn fukk ma nga fa pour vous dire que situation bañ fa nekk xaw naa jafe di nuyuwaale les employés danaa leen ko expliquer mooy prisonniers yi nga xam ne bis bu yàlla sàkk 6 heures du matin ba ñuy tëdd ñooy nettoyer prison bi ñooy toggal prisonniers yi ñoo leen ko yët ñu lekk
visiteurs yi bu ñu fa ñëwee ñoo leen di jët seen i këtis pour ñu mën leen a gis bis bu yàlla sax 24 sur 24 on les appelle des employés mais duñu employés parce que c'est des volontaires ndax li ñu def kenn fayu leen ñooñu bu ma ñëwee ci kanam danañ bu fekkonte ne loolu amuñu fa bis bu yàlla sàkk Rëbës mën naa nekk ab bateau la Joola ma fàttali leen ko Rëbës ab fu ñu denc fas moo taxoon tubaab bi tabax ko ab ara la woon bi ñu amee indépendance ñu def ko kaso la fa war a nekk ci nit ëppul juróom-ñett fukki nit la mu xaj la fa xaj la fa nekk fii mu ne nii ëpp na 3000 personnes muy ñetti junniy nit kon xam ngeen ne nekkin wa métti na nekkin woowee nag bu fekkee mën naa nekk prisonniers yi seen bopp ñooy togg ñooy fóot am na tailleur bu courant bi yàqoo ñoo koy defar ñooy tabax ñooy peinture carreleur lépp prisonniers yi ñoo koy def loolu aussi danaa ci déjà parce que am na leçon bu ma ci jàngat boo xam ne jàpp naa ne am na luñ ci war a def kon encore une fois prisonniers yi fa nekk yëpp maa ngi leen di nuyu personnel bi ci biir 42 ma fàttaliku ma nuyu aussi Faye mooy ki nga xam ne ñun bu ñu bëggee dara mënu koy jëndali moom mooy nettoyer foofu ça veut dire que on a une forme de vie là-bas extraordinaire et que képp koo xam ne dund nga ba jógee Sénégal ba dund te mosoo dem Rebeuss am na loolu umpale loo ci Sénégal évidemment je ne vous souhaite pas d'aller à Rebeuss mais je crois que c'est un passage extraordinaire ku fa jaar ku ne boo génnee da nga jox sa bopp beneen mission ci askanu Sénégal encore une fois donc prisonniers yëpp maa ngi leen di nuyu comme ni ma ko waxee sànq le personnel pénitentiaire directeur adjoint le chef de cour Ibn Maguette Faye ak son adjoint ak l'ensemble des alkaati yi fa nekk bu loolu jàllee nag li nga xam ne tiis na ma lool ñi nekk Rebeuss passeport caméra d'accord ma ñëw dugg nag fondamentalement ci biir Rebeuss gis nga boo fa nekkee ba jóge fa li lay jaaxal mooy 3000 personnes yi nekk biir Rebeuss soo ko boolee peut-être 12000 yi nekk ci yeneen kaso yi soo boolee lañ def lépp mëtul le 10e mëtul asakay caay-caay gi waa Pastef def ci réew mi diggante 2021 ak 2023 te pourtant ñoom génn nañ kaso ñenn ñaa nga président de la république ñenn ñaa nga primature ñenn ñaa ngi ci gouvernement bi ñenn ñaa ngi ci assemblée nationale normalement bu fekkonte ne Sénégal jub rek mooy seen yitte keroog bañ joxee Bassirou Faye Diomaye Faye réew mi la ñu waroon a tëj kaso yi tëj tribunaux yi parce que nag ñi yàq li Pastef yàq ci réew mi teewul ñu nekk ci biti yor réew kon nit waratul nekk ci kaso parce que nag boo boolee li ñu def lépp crime yu ñu mën a commettre délit yu ñu mën a commettre ça ne fait pas le 10e de ce que le Pastef a fait parce que ces prisonniers là lëkkuñu Auchan ba xañal leen 15000 milliards lëkkuñu ay Total lëkkuñu ay Shell tëjuñu ay banque taaluñu CESTI taaluñu kudd taaluñu fac de droit sooke wuñ faatu juróom-ñett fukki nit yu tegal sooke wuñ faatu ñaari xale yi ñu lakk ci Rebeuss ci xaar yàlla kon encore une fois jàpp naa ne bu fekkonte ne Sénégal réew mu jub rek moo leen intéressé prison yi dañu ko waroon tëj parce que nitu Pastef waru nekk ci bitti di doxi soxlaam te nit nekkati ci kaso parce que li ñu def ci réew mi ci lu bon kenn xamul nu mu toll. maintenant ma ñëw ak yéen nag ci mbirum la ma fa yóbbu woon ci quoi ñu bari ci yéen xam nañ ko dañu maa jiiñ ne dama saaga waa Pastef bi ma jotee convocation bi sama rakk bi lañ ko la policier bi gis ne ko dañuy woo monsieur Diakhaté cybercriminalité ma woo ko ne ko jox ma alkaati bi mu jox ma ko ma ne ko joxal convocation bi sama rakk ji parce que fi ma nekk xaw naa sori dalay jëru ngay déplacé wu mu jox ma ko ne ma ne ko ban heure laa ñëw mu ne ma 10 heures 9h20 fa la mu fekk ñu toog fa ba 10 heures ba 13h06 ñu door a commencé audition yi ba ñu retardé rek laa xam ne ñii si réewuñ parce que nag magum jëm nga woo ko di fonctionnaire woo ko 10 heures normalement 10 heures war nga commencé mais ils sont restés jusqu'à 16h 13h06 ñu door a commencé audition yi alors bi ñu commencé audition yi am question bu ma alkaati bi posé ne ma yow da ngaa wax ne waa Pastef ñi woteel Pastef dañoo alku mu ne ko waaw loolu maa ko wax mu ne ma waaw kon da ngaa bëgg wax ne président de la république premier ministre ak gouvernement bi kon dañoo alku muy piège bu garaaw parce que boobu mu ne ko woon waaw rek mu poursuivre ma pour offense au chef de l'État ma jàpp nag policier bu normal warul jéem a piéger ab citoyen pour mu daanu na ko laaj rek li mu ko bëgg a laaj bi ma ko waxee ma ne ko moo leet naa li nga wax c'est très grave ndax Sénégal le vote est secret
Le secret du vote est protégé par 4 dispositions du code électoral. bu njëkk ba boo duggee lu mu tuuti da nga jël juróomi bulletin pour ñu bañ a xam koo wateel booy bulletin bi da nga koy dugal ci enveloppe boo xam ne c'est pas transparent isoloir bi ngay dugg pour ñu bañ a xam koo wateel la soo watee ba pare bañ dugal bulletin yi ci biir urne bi bu ñuy def dépouillement bu ñu koy sotti bulletin bu feeñ bu ne dañ koy considérer comme un vote nul ma ne ko puisque le vote est secret au Sénégal man de sama jabar maa koy yóbbu chaque année mu wote musuma xam ku muy wote moom itam musuma ko wax ku may wote parce que le vote étant secret moi j'ai fait l'obligation sûrement de ne pas dire à ma femme non donc musuma xam kan lay woteel donc ma ne ko yow boo xamee ne Bassirou Diomaye Faye waa Pastef la woteel loolu yaa xaw ma ko évidemment du point de vue logique il est mën ngaa supposer que le président de la République waa liste Pastef la woteel mais le droit c'est pas de la logique le droit c'est des textes du français ginnaaw le vote est secret moom xamul kan la woteel mais bu ma nekk woon waa këlee bokk rek mu poursuivre ma pour offense au chef de l'État et je crois qu'une police digne de ce nom doit éviter de se comporter de cette façon-là c'est-à-dire bëgg a jàpp Moustapha Diakhaté warul tax ngay violer le code les lois de la République et le code électoral c'est une loi de la République qui dispose que le vote est secret que donc kenn waru koo xam alors ñu nekk foofu bi ma fa yendoo ba ay booru ba ngoon ñu indil ma benn texte ne ma signé ko ma xool ko ñu bind ci indice pour insulte à une communauté qui a un caractère national par un système informatique ma lire ko ma ne ko duma ko signé ndax lii man waxuma ko après ñu def ma yóbbu ma garde à vue gendarme police su Colobane police su Plateau pardon ba lundi ñu xëy yóbbu ma kaaw ba fi ñu naan kaaw ba foofu ngeen di wax naan ñu ngi ci kaaw bi ñu koy waaj a présenter le procureur na ngeen fa jaar alors bi ma fa toogee bi may ñëwee ma dugg fekk fa Adama Gaye maa ngi koy nuyu Adama Gaye bi ma ko gisee ñetti la sama xel dem parce que dama xam yaayam d'abord parce que xam naa ko bu baax mais nekk xale bu ndaw laa xam yaayam ak ñaari rakkam bu góor ak bu jigéen ma fekk mu tëdd mu jóg di ñuy waxtaan ci réew mi après maintenant lañu dem maintenant procureur bi ñu toogee ba ngoon parce que boo xëyee dañu naan da ngay face à face avec le procureur en réalité c'est quoi da ngay boo fa toogee ba ngoon procureur yi ñooy ñëw kenn ku ne yorub loo bi mu yor lay wax ñi nga xam ne soit dañ leen bàyyi ñu ñibbi wala ñi nga xam ne dañ leen di téye pour juger leen alors ñu procureur bi ñëw wax ma ne dañ lay def mandat de dépôt waxaat la ñu lay waxoon ne dañ lay topp parce que da nga saaga ab ab communauté qui a un caractère national par un système informatique mu dolli ci lu bokkut ak la ci police waxoon mooy tenir un discours contraire aux bonnes mœurs ma ne ko lii de say waxi bopp laay man du samay wax parce que boo gisee ma wax loolu mooy baatu alku bi ma wax ak baatu gaal du dof du teer la ñu jàppee ay saaga mën na wax dëgg yàlla ab séeréer bu mel ne Fatou Kama mën naa bañ a dégg mën naa bañ a xam alku Saalum xëy na bu mel ne Kébé mën naa bañ a xam gaal du dof du teer waaye man mii wolof dëkk Kajoor xam naa ne alku du saaga ndax alku bu doon saaga day su ko wax ci jàkka te jàkka ju ngeen dem da ngeen dégg ñu bu ñuy wax nit ñi dinañ yedd pour ñu góorgóorlu ci mooy yàlla bi dañ koy tudd kilifa yu mag yi di ko bind ci seen téere muy baatu arab boo xam ne la muy tekk ci arab ba mooy ku musiba dal du saaga non seulement du saaga mais man xam naa saagay wolof mais sama kër gi ma moom jur samay doom sax kenn du fa saaga ab plus forte raison may saaga ci télé maintenant bi des mooy par un système informatique man télévision et 7TV moo ma invité ma toog ci studio bi di wax mais man ci télé laa waxee taxewu ma ci système informatique alors télévision mooy lan ma lire ko français teg ko ci wolof télévision mooy un médium qui diffuse par voie électronique ou numérique des images des écrits et des sons destinés à être reçus simultanément par l'ensemble du public loolu lay télévision
Maintenant système informatique mooy un système qui est ensemble de moyens informatiques et de télécommunications ayant pour finalité d'élaborer, traiter, stocker, acheminer, présenter ou détruire des données. chaîne YouTube yi du ngeen def lii, une télévision encore plus. kon système informatique taman bi ñu ma woo télé laa nekk maintenant bu fekkente ne li ma fa wax dañ ko reprendre ci beneen chaîne YouTube mais c'est pas de ma responsabilité loolu lu sama yoon. Maintenant ñu ne damaa saaga ab communauté d'abord c'est trop vague parce que constitution bu Sénégal yi communauté yi la reconnaître les communautés religieuses les musulmans constituent une communauté religieuse. Dans les musulmans, les confréries constituent des communautés religieuses. L'église catholique constitue une communauté religieuse. L'église chrétienne, protestante constitue une communauté religieuse. Mais un ensemble d'électeurs d'un parti politique ne peut pas constituer une communauté. Qu'on dire que j'ai insulté une communauté, c'est encore faux. Donc c'est faux. Al-Koudou Saga, c'est faux. J'ai pas insulté une communauté parce que les électeurs d'un parti ne constituent pas une communauté. C'est faux, je ne l'ai pas fait par un système informatique. Maintenant nag informatique boobu ñu ci dugal li tax ñu def ko mooy pour permettre à la cybercriminalité ñu def ay enquête parce que bu ngeen ko seetloo fan yi cybercriminalité bari na trop lu ñu fa yóbbu ay politiciens daawu leen ko dégg bu njëkk dig lañ daan dem. Et d'ailleurs ci lay di au lieutenant Diallo que lii du seen liggéey yéen cybercriminalité xool leen ñuy dugg ci compte jàmbur yi di jël seen xaalis yéen loolu lañ leen di liggéeyloo mais c'est pas que ngeen di traquer ay politiciens. Kon encore une fois li ñu ma jiiñ dara amu ci. Évidemment lii yoon man may danaa ko def maanaam dinaa def appel ba may dem Cour suprême dinaa ko topp ba comité des Nations Unies pour les droits de l'homme dinaa ko topp ba la Cour africaine ba la Cour de la CEDEAO pour setal sama der parce que musuma saaga duma saaga bëgg maa jàpp nag jëru nga di ma jiñ saaga ils m'ont voulu me prendre pour offense au chef de l'État ma wan leen ne ni ma leen mate bàyyi ci at laa mate maam ci politique et fexe éliminer boobu accusation ñu ñëw daanu ci saaga je n'ai jamais insulté personne parce que du ma saaga et bu ma doon saaga du ma saaga parce que ci seen bopp aw saaga la man aw saaga du ma ko saaga encore une fois je crois que c'est grave. Maintenant li ma yoon may dinaa ko def mooy topp ko def appel ba may dem Cour suprême ba may dem comité des Nations Unies pour les droits de l'homme ba may dem la CEDEAO pour que sama der ma set am ci kon gëm naa ne sama der set na wecc. Alors donc bi ma taxawee procureur bi mu wax ma ko ma ne ko du ma ko signé après ñu dem maintenant ñu def ma placé ma mandat de bu fekk nañu def ñu ci lundi bi ma dem Rebeuss ma duggee ñu recevoir ma dans de très bonnes conditions vraiment accueillir ma accueil bu baax bi may dem garde pénitentiaire yi ma bàyyi ci kaw bi maa ngi dégg ko ci wax ne bu ngeen demee ne ngeen ko dugal fu baax ma ne ko bu fa nit di fanaan rek baax na fu nit ne rek baax na et je m'étais préparé aux pires conditions parce que nag yooyu moom réglé naa ko. Donc bi ma nekkee foofu nag bis bi nga xamee ne procès bi ñëw na ma ñëw juge bi ñu doon àtte ma ne ko soo gisee ci baatu làkk yi ñuy làkk ci réew mi ñu dolli ci arabe ak français bu fekkee am na baat bu tudd alku diw saaga je plaide coupable et je présente mes excuses. Mais wóoroon na ma bi ma ko ba muy gën àdduna du gis baat boobu ci làkk yi ñuy làkk ci réew mi maintenant puisque xëy na dañ leen a digal ne dañ maa war a jàpp xëy na moo tax ñu jàpp ma parce que na yaakaar naa yéen ñëpp dégg ngeen ko Ousmane Sonko nee na moom en tant que premier ministre ku mu jàpp loolu dañu ko war a jàpp kon xëy na loolu taxoon jàpp ma loolu moom jàpp naa ne du liggéeyu justice et je crois que les derniers événements yi ngeen fi dégg mbilim lacc ñu wala cybercriminalité je crois que loolu du lu rafet mais fondamentalement malgré que waxal nañ ma lu dul dëgg dama wax sànq ne maa ngi sant Ibrahima Ndoye le procureur de la République di sant juge yi ma condamné parce que dugg gi ma dugg Rebeuss man jox na ma beneen mission ci Sénégal j'habitais au plateau à côté de Rebeuss di ko romb 1993 nag dem naa fa bu ma leen manifester en tant qu'étudiant ñu ramassé nu yóbbu nu Rebeuss jàpp nu te yóbbu nu Rebeuss am naa fa 18 jours waaye Rebeuss ga ma bàyyi woon de 1993 en termes de population ak bee ma delluwaat du benn parce que Rebeuss li ma la sànq mooy capacité d'accueil bi lu mu bari mu tudd 800 bu ñu ko arrondir même ba 3000 personnes ñoo fa nekk loolu nag
surpopulation boobu dafa am ñaari responsable benn bi état bu Sénégal la les gouvernements du Sénégal depuis 1960 ñoom ñoo ne képp ku tabax kaso da nga cay dem tax ñemewuñoo tabax kaso biñ ci mujj tabax mu ngi ko tabax fii ci Diamniadio malheureusement dafa jege cité des Nations Unies ba ñooñu leen bëgguñoo dëgg ki prisonnier moo tax pour le moment joxaguñ ko état bi joxaguñ ko administration pénitentiaire pour ñu def ko pour nit ñi dafa dëkk surpopulation ba fa nekk ñaar a ko waral donc état bi bañ a tabax ay prison parce que nag 1960 ak léegi population bi yokku na gendarmerie yokku na police yokku na tribunaux yokku na magistrats yi yokku na délinquants yi yokku nañ nga ne nag fi may def samay délinquants man du ma ko yokk yaa leen nar a tumurankeer kon responsabilité tous les gouvernements nag depuis 1960 beneen responsabilité c'est les magistrats koo ci ne bonjour wala salaamaaleykum mu dóor la mandat de dépôt am na yoo xam ne jërul mandat de dépôt nit ko xam ne boo ko bàyyee mën naa comparaître libre du daw du dem fenn mën ko bañ a def mandat de dépôt encore une fois loolu am nañ ci responsabilité bu rëy tax na jër bi te mooy les détentions arbitraires xam nga code pénal dafa ne pour tout ce qui relève du correctionnel tribunal bu dee correctionnel suñu la téyee juróom benn weer te attiwuñ la waxuñu la dara dañ laa war a bàyyi nga ñibbi boo fa demee da nga fa gis ñoo xam ne correctionnel moo di fi am nañ fa lu at wala ñaari at loolu bokk na ci li tax kaso bi fees dell ku nit bi te mooy les longues détentions préventives même bu dee crime xanaa mbir boo ko enquêté pendant 2 ans war ngaa mën a conclure mais tey nit pendant 5 ans atte ko tëj ko 6 mois wala 1 an ça c'est inacceptable beneen bi ci des mooy donc détention préventive les longues détentions je crois que lu mel noonu warees na ko xeex ba mu dej parce que damay wax toujours ne ñett ñi réew moo dem fekk fa xamal ne moom a réew normalul réew moo dem fekk fa ay gone ñuy taxawaalu ci mbedd mi muy les enfants de la rue moom a réew normal agut réew moo dem fekk seeni dof di taxawaalu ca mbedd ma def yaramu neen moom a réew normal bu ngeen demee ci réew tubaab bi du ngeen ko gis réew moo dem fekk ñu fay toroxal ay nit ci kaso moom a réew normal boo gisee ma tudd ñett yi mooy ñett ñi gën a néew doole ci askan xale dafa néew doole keneen ki des mooy ku yaram ba neexut ak ku ñu tëj mais muy xale muy ki yaram bi neexut muy ku ñu tëj ñoom ñëpp dañoo bokk ci li yàlla ne li ma bind nit a ci gën parce que nit lañ kon ngay toroxal nit day weddi li nga da ngay weddi li yàlla wax ne li ma bind nit a ci gën bi ci des mooy la constitution du Sénégal article 7 daa wax ne l'État a l'obligation la vie humaine est sacrée la wax l'État a l'obligation de la protéger maanaam doomu aadama dundam dafa sell dañ ko war a sàmm or dans les prisons notamment à Rebeuss l'État bu Sénégal sàmmut bakkanu nit ñi fa nekk te loolu lu war a deñ la li ci état bi war mooy defari kaso dégg naa fan yi ba ministre ba kii Ousmane Diagne ne dañuy tabax 8 prisons je crois que encore une fois c'est une erreur en réalité pour man li ma gëm mooy l'État du Sénégal au lieu mu tabax ay prison comme ni ko fi tubaab bi bàyyee woon maanaam nit ñu di leen tëj guddeeg bëccëg bi du ñu def dara li ma jàpp mooy li ñu war a def les nouvelles prisons yi ñu war a créer daa war a nekk des centres de formation et d'insertion socio-professionnelle parce que lu war a mat fukki junni nit ak juróom nga di leen dundal parce que état bi kenn ku ne dana ko joxe junni 1000 francs par jour ñu tëdd duñu def dara man jàpp naa ne bu ñu defee les prisons ay centres de formation nit ki mën faa dugg bu amee métier mu gën koo parfaire soo amul métier mu jàng fa métier su génnee bu dana mën a am lu mu jàpp mais encore une fois kaso boo xam da ngay tëdd ba guddi loolu ñun ci tubaab bi lañ ko donne mais jàpp naa ne ce n'est pas une bonne chose donc le problème n'est pas de créer de construire 8 prisons mais de mon point de vue li ñu war a def mooy créer des centres de formation et d'insertion socio-professionnelle bu ko defee li nga xam dañ leen a jàpp bu ñu fa demee daañu fa mën a jàng métier daañu fa mën a liggéey mën nañ fa am sa peut-être xaalis bu ñu génnee ñu jox leen ko ñu mën a recommencer leur vie mais malheureusement lee ma gis Rebeuss dafa grave parce que gis xale boo xam ne dañu koy jàpp ci tuxum yàmba mu dem dëkk koo xam ne day jaay yàmba mais la kooku déjà dugal ko ci cartel bi parce que dina ko xam mën naa xam am téléphone am bu génnee mën na ko dugal ci circuit boo xam ne dootu ci génn am ca kon war nañoo combattre la consommation de la drogue muy yàmba ak bu mën a doon waaye jàpp naa ne war nañu bu ñu jàppee ñoo xam ne kii day jaay ak ki nga xam ne da koy jëfandikoo ñu bañ leen a boole fu ñu dëkk rawatina ci bu dee gone bi tey mooy c'est-à-dire li may wax ne c'est-à-dire les mandats de dépôt abusifs gis nga Rebeuss dem nañ ba dugal fa dof maanaam ku dof wax ni ñëpp xam ne dafa dof ñu def ko mandat de dépôt sëñ bi dof place am du Rebeuss place am Fann la ñu faj ko nga gis fa ñu indi fa ay gumba ay mag yoo xam ne mënuñoo dox
je crois que ça c'est inhumain. Or qu'il soit délinquant ou pas, l'être humain est un être humain, il mérite respect et considération. Et malheureusement, à ce niveau, il y a de sérieux problèmes. Maintenant, ils m'ont donné une nouvelle mission. Parce que ce que je veux créer une structure de lumière pour les détenus. Association pour la défense des condamnés et des détenus. En tout cas, ce que je veux défendre les prisonniers pour un mandat de dépôt abusif. Le ministère a une circulaire qui bind. Ce n'est pas un problème de circulaire. Nous avons le code de procédure pénale. Ou le code pénal inséré qui obligation pour que nous ayons un mandat de dépôt véritablement. Si nous avons porté plainte, nous avons un mandat de dépôt. Te affaire bi ay problème jënd ak jaay la mais jënd ak jaay ça relève du tribunal du commerce jëru yóbbu pénal donc les mandats de dépôt abusifs ministère bi def na circulaire déedéet nañu ubbi code de procédure pénale wala code pénal bi def ci disposition boo xam ne on ne brade pas comme des mandats de dépôt comme on veut loo xam ne ça relève de commerce affaire yu mel noonu duñ ko bu su ko qualifier d'escroquerie abus de confiance dañ ko war dem tribunal du commerce ñi nga xam ne ñoo ko seq wut ay formule pour nuñ ci mën a génne bi des mooy les détentions arbitraires képp koo xam dañ laa jàpp ci wàllu correctionnel ba ma 6 mois te attewuñ la dañ laa war a bàyyi nga njibbi et là dañoo war a dugal ci code pénal de manière précise que 6 mois yi bu jotee bu ñu la wowut l'administration pénitentiaire ñu habilité ko pour mën laa génne. beneen bi da ngay gis koo xam ne da ngay porter plainte maanaam man je porte plainte contre Fatou Kama ñu bis bu ñuy atti ñu woonu ma bu ma ñëwut ñu ne dàq nañ ko. or man xëy na li ma gënal mooy ñu dàq ko pour mu toog kaso ma jàpp ne bu fekkente ne nit ki daa porter plainte suñ programmé bis bi ñu ko war a atte procureur par le biais des enquêteurs yi ko fa indi moom moo leen war a informer police wala gendarmerie ne leen wax leen diw ne ko bis sàngam la procès am suñ ko joxee ba notifié ba xam ne jot na ci su procès bi ñëwee bu plaignant bi ñëwee ñu jugé bu ñëwut ñu jugé mais da nga fay gis ko xam dañuy dàq ay procès pendant presque ba 1 an. parce que ki nga xam ne mooy porter plainte du ñëw parce que li bi wax mooy bàyyi leen ko ma toroxal ko bàyyi leen ma bàyyi ko foofu je crois que lu mel noonu aussi warees na ko mën a dindi les détentions préventives li ma sànq mooy téye nit juróomi at ci kaso bi door koo jugé loolu dafa war a dakk parce que jàpp naa ne nag bu fekkente ne magistrat yi dañu liggéey sérieusement jàngalu ma leen seen liggéey ci 2 ans war ngaa mën a boucler une instruction ba xam waa ji li mu def ndax jar na jugé wala jarul jugé beneen bi ci des mooy li ma jàpp mooy urgence la aussi te loolu Sénégal yépp ci war a mobiliser wu la prison de Rebeuss doit être fermée et rasée parce que tant que ma ngi fay nekk bu ñu deful ndànk yërmande yàlla du wàcc Sénégal mënoo jël ay nit di leen tegale nga xam da ngay toog ñu xarale sa tànk kenn dugg ensuite booy tëdd sa benn côté ngay tëddee soo jógee di saw boo ñëwee kenn ñëw tëdd sa lal te doo ko mën a wax jógal je crois que lu mel noonu war nañoo tëj Rebeuss. Il y avait un projet boo xam ne ñun bi ñu nekkee assemblée nationale doon nañ ci dox pour que ñu jël Rebeuss jox ko ñeneen tabaxal yeneen prison wala yeneen centre de formation d'insertion professionnelle donc une fois tëj Rebeuss c'est une urgence mu ne su la bàyyi barab boobu mu nekk ba mu nekk au cœur de la capitale du Sénégal à côté du palais de justice à côté de l'assemblée nationale à côté du palais présidentiel ñu barab boo xam ne dañ fay toroxal nit loolu Sénégal yi waruñu ko nangu maintenant lii ma tàmbali nag ñi ma ko mën a àndal mooy ñi seeni mbokk nekk kaso ñooñu lay waxal soo amee mbokk moo xam ne dafaa am juróom benn weer yi ba matt nag ba attewuñ ko sol leen seen dàll yéen ak seen avocat ngeen dem ci juge boo ko fa yóbbu wala procureur pour ñu bàyyi ko mu ñibbi nit ñi aussi mobiliser pour ñu dugal ci code de procédure pénale wala code pénal ne mu leer naññ ne bu amee juróom benn weer ci affaire correctionnelle te attewuñ la l'administration pénitentiaire ñu habilité leen ñu lever écrou bi jox bàyyi la nga ñibbi mais li wér mooy Rebeuss moom dañ ko war a tëj ko parce que du barab boo xam ne warees na fa bàyyi nit parce que foo xam ne ay fas a ko taxoon a jóg ñu defa defi nit mu dem ba la fa waroon nekk ñu teg ci ñett maanaam ñu multiplier ko par 3 je crois que lu mel noonu Sénégal yooyu ko réew mel na Sénégal ñu ne ab démocrate bi gis na suñu combat yi bokk na ci combat bu ñu bëgg a def parce que loolu aussi dama ko jox ay avocats yoo xam ne dañuy escroquer seeni client da ngay ñëw jox avocat ay millions mu war laa toppatoo sa dossier dootoo ko gis dootoo ko dégg parce que ki kaso dafa naqaree woote doo ko mën a jot loolu jàpp naa ne aussi xeex bu ñu war a xeex la pour que nit ñi en tout cas ñun de képp ku ñu yëg ne sa avocat jox nga ko sa xaalis mu bañ laa toppatoo dinañ ci wax ak le bâtonnier des avocats su fekkee defu dara nag ñu jébaane la
ñu woo presse bi ni diw avocat diw jox na ko nangam boobaak léegi mën na nangami at bu koy woo du ko jël. man naa tam bu fekkee jar na ko ñu dem ci avocat bi le concerne ne ko ñun kon maître dégg nañ ne diw nee na dalaa jox xaalis pour nga toppatoo ko waaye gisatu la déggatu la su fekkente ne maintenant bàyyi nañ la stand by di waxoo dara su boobaa ñun suñu bopp ñu jël suñuy matuwaay donc li ma gëm mooy jàpp naa ne loolu aussi maa ngi leen ci boo yéen ñëpp surtout les médias comme li ma wax sànq réew mi moom bokk naa ne ñi ci ëpp responsabilité ci ngeen mën a bokk parce que ayibi réew mi bu ñu ko dee siiwal rek ñun daañu defuma ko nag pour dara dama faa dund gis fa lu ma metti te ma jàpp ne wërta dal nit te damay wax ne njaar yi moom ku demul rëbës matu mooy di am doom xamuloo nu matu mette xamuloo lu nekk rëbës parce que loolu moom c'est à la limite inhumain malgré les efforts yi nga xam ne administration pénitentiaire ñoo ngi koy def et ça je le reconnais 24 heures sur 24 prison bi daañu fexe ba mu set te prison yi ñoo koy raxas ba mu set togg gi midi añ bi pare na 17 heures ñu indi reer bi kon ñu ngi góorgóorlu mais malgré tout les capacités d'accueil de Rebeuss sont dépassées et ça ne relève pas de l'administration pénitentiaire gis nga tey bu ñu jëloon les magistrats yi nekk Sénégal procureurs yi juge d'instruction yi ñuy def mandat de dépôt remplacer leen par ay tubaab la ñuy jëkk a def mooy tëj leen Rebeuss la protection civile bi nekk ministère de l'intérieur bu demoon Rebeuss visité ko la muy wax mooy nañ ko tëj parce que c'est pas un lieu où on doit retenir des êtres humains kon encore une fois en tout cas c'est un combat boo xam ne dolli nañ ko ci sans combat te man li ma fas yéene sama dund gi li des lépp Sénégal laa ko bëgg a jox kon encore une fois may gërëm magistrat yi bi ma topp ak ñi ma condamné ba ma duggaat Rebeuss am fa juróom benn fukki fan gis fa la fa nekk loola dinaa ko def sama xeexu bopp parce que nag li ma gëm mooy xeexal sénégalais yi moom bokk na ca bi gën di nekk farata mooy ñu nekk ci kaso yi parce que ñu ngi tuuranke parce que nag li ma gëm mooy li yàlla wax ne lu ma bind nit a ci gën loolu mooy dëgg loolu mooy li muy tekki mooy du juddu bon ci société bi lañ koy jëlee ci yar bi ci environnement bi wala ci société bi d'une manière générale maintenant nit ki nag mënul nekk victime de sa propre famille ou de la société en même temps mu ñëwaat nekk victime d'une justice unique ou bien d'un état irresponsable kon encore une fois personnellement loolu bëgg naa ko def sama combat bopp am te kon jàpp naa ne lañ ma fa yóbboo du dëgg du yoon liñ ma jiiñ dara du ci dëgg waaye nag ginnaaw ñoom may nañ ma occasion ma dem fa ba gis ko dinaa ko def sama xeexu bopp parce que nag bari na fa ñu ma fa gis ñoo xam ne day jàpp naa ne bu ñu leen bàyyiwoon ñibbi même sans bracelet électronique suñu leen soxlaa dañ ñëw ma jàpp ne seen présence là-bas n'est pas nécessaire d'abord ça coûte cher à l'État par exemple man mii rek bis bu yàlla sàkk ñu joxal ma 30 000 francs pardon 1000 francs garab yi ma fa amoon puisque dugal fa garab yombut ñoom ñoo ma ko doon jëndal et ça mooy garabu sama garabu asma ñoom ko doon jënd te loolu lépp mënoon na maa nekk ci bitti suñu ma soxlaa ma ñëw taxaw ñu jugé ma donc ay garde à vue yàggul man nag personnellement bon puisque flagrant délit lañ ma yóbbu moo tax maintenant dafa am lu xew keroog bi ma demee ci kaw bi foofu lay mujjee ci mbirum sama mbir maître El Hadj Amadou Sall ak El Hadj Diouf dañu ñëw fekk ma fa ñuy waxtaan ba yàgg ñu ne ñoom ñi ngi seeti procureur bi waaw ñu dem ñu ne ma ne leen waaw lu ngeen indi ñu ne waa ji di neen da lay dem flagrant délit daal def na lu baax mu ne leen waaw monsieur Diakhaté il a un discours très dur et puis moom il doit être un régulateur social man leen waaw mais moom lan mooy yoonam ci man ba muy wax sa discours bu dur moom li ko war a intéressé mooy les mots que j'utilise est-ce que code pénal tere na ko wala tere wu ko parce que le code pénal moom ak code de procédure pénale foofu le procureur war a xool bi des mooy su fekkee man maay tànn ndax damay nekk régulateur wala bañ a nekk régulateur aussi ça ne relève pas de ses compétences maintenant loolu mu ma reproché wax ko samay avocat su fekkoon dañ ko bind ci acte d'accusation bi du ma naqari mais acte d'accusation bindu ko ci bu fekkoon ne bi procureur bi ñëwee di plaider di maanaam di recueillir bi ñu ma acte da koo bind du ma naqari mais en réalité li tax fondamentalement ndooy jàpp naa ne bokkut ak li nga xam ne moom la ma ji li am mooy bi nga xamee ne dañoo dal ci site siège u takku wàllu sàmm sa kàddu dama bind ci sama page Facebook ne bala maa gëm ne Ibrahima Ndoye mooy le magistrat exemplaire bi ñu doon wax day jàpp ñi yàq siège u sàmm kàddu
ak jàpp seen commanditaire bu ko deful nag je le considère comme un magistrat du projet certainement ça ne lui a pas plu bi des mooy Djidiack Faye mooy le ki yor cybercriminalité dañoo woo dafa convoqué Cheikh Yérim Seck seen confrère seen grand frère aussi ne ko ci laaj yi ñu ko doon laaj ñu di ko laaj lu tax ngay weddi waxi premier ministre ma ne loolu du liggéeyu police laaj citoyen lu tax muy weddi waxu premier ministre police warut a def lu mel noonu et je crois que ça ne leur rappelle bi des na mooy waa Pastef certainement ni ma taxawoo ci seen biir neexu leen waaye nag booye bu ñu muñ ndax dañu dégg bu raw boobu bu ko gën a tàng gis nga fii ci réew mi ay démocratie lañ tànn jàpp naa ne Sénégal amul benn politicien bu mas a wax li Ousmane Sonko wax 1960 ak léegi ci lépp nag amul politicien bu mas a indi fitna bu di ko Ousmane Sonko indee ci réew mi maintenant bu jàppee ne moom sañ naa waxee nu ko neexe bu nekkee ci réew bu yore réew mi di jàpp ak tëj kon de kaso bi dina fees dell en tout cas moi je suis prêt à y retourner dès demain matin parce que nag réew mi du ay nam turati du ay politiciens ñooy wax nit ñi da ngeen di wax wala du ngeen di wax gis nga am réew gi nga démocratie bu fekkente ne dafa jur li ñuy wax obéissance gënut dictature militaire parce que démocratie nekkatul le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple la démocratie c'est le conflit des opinions nit ñi wuutee gis-gis am sañ-sañu gis-gi am wuute ya am sañ-sañu wax wuute ya li ma jàpp mooy ñun waa Sénégal bon an mal an on a fait des efforts depuis 1960 di maintenir une ambiance démocratique moo tax lii ne fi ngeen ne fi yéen ñi lii bu ñu defu ndànk bu ñu demee ba ci kanam waa Mali amat dootuñu ko am waa Niger duñ ko am waa Burkina Faso waxi na ko c'est parce qu'il y a la liberté ici c'est parce qu'il y a la démocratie que yéen ngeen am bis bu ñu demee ba démocratie amatu Sénégal ba liberté d'expression amatu fi vous ne serez plus utile parce que l'utilité de la presse c'est de permettre la liberté d'expression encore une fois ki may noppiloo man yaayam juddoogut xam nga lu tax man jullit laa l'islam jullit laa pour gëm naa yonent bi li mu wax dëgg la daf ne ku gis lu bon nga noppi ci seytaane su muuma nga ku gis lu bon nga noppi ci seytaane su muuma nga te man xam naa ne Pastef lu bon la lu bon a bon parce que bon mënut a weesu ci ay fen nga sooke yàqal Auchan 15 milliards yàqal Total ay milliards yàqal ay Shell toji banque taal sisti taal kudd taal fac de droit sooke feet faatu juróom-ñetti fukki nit loolu ku bon a koy def lu bon loolu nag man duma ci mën a noonu bi ci des kii sama sëriñ ci politique muy Cheikh Anta Diop daf ne soo gisee saw askan ñu jëmale jaarale ko ci yoon wu koy sànk boo ko xamee sañatoo noppi sañatoo maandu te sànku askan weesuwut ci ay fen nga dem ba yàq lu mat 15 milliards ci entreprise ci ay entreprise yàqal yeneen milliards ay Total yàq yeneen milliards ay doomu aadama yàq BRT yàq TER taal sisti taal kudd taal fac de droit loolu ku ci noppi seytaane su muuma nga ku ci noppi doo citoyen bu baax kon encore une fois fekkee Pastef dañoo bëgg a tëj gimiñu nit ñi booy bu ñu xam ne sans bos du ci bekk maintenant nag yaar yëpp lañu yor lu ñëw baax na tëj kaso ak rey kese lañ ma mën a tëj kaso ak rey bu ñu ma reyee ma mottali juróom-ñett fukki nit yu tegal yi dee ba noppi bu ñu ma tëjee kaso ma delluwaat foo xam ne nag miin naa aussi simple que ça mais jàpp ma ne dañu àgg foofu parce que nag on ne peut pas permettre à des gens parce que ñoom déjà ñoom seen insurrection bi ñu def bi mu échoué ci démocratie lañ ñëwee ci nguur gi démocratie moo leen yóbbu ci par les parce que l'insurrection le 1er juin Sonko nee na woon 15 heures ma daane Macky Sall du waxul dëgg daanu ci élection lañ nekk ci ak ci nguur mais naka nga mën a yéeg jaare ci escalier bay ak bàgg ca kaw ne dama koy fàq mu daanu
loolu jàpp naa ne du luy mën a du luy mën a sotti maintenant dafa am ka yoo xam ne daa xew ci réew mi te bi muy xew néewuma fi ma bëggoon cee yéey yàbbi ngeen may parce que man xam naa ne bu ma fi nekkoon mbilim la ci 3 secondes yi ne woo monsieur Diakhaté doo ñëw ci émission bi bon maintenant nag ginnaaw dama ne woon 70 jours yoo xam ne woowu leen ma léegi dama am point yoo xam ne bëggoon naa ñuy waxtaan sama pare nag joxaat leen kàddu déglu leen ak ci yar ak teggin ngeen laaj lu ngeen bëgg a laaj ma tontu la ma man alors xew-xew bi fi am sama gannaaw mooy indemnisation boobu ñu defoon nitu Pastef bi keroog damaa toog Rebeuss ma dégg ñu ne ñëw nañ fa di laaj kayit wi mooy certificat d'expiration de peine ñu di ko wër maanaam ku ci am rek xam naa boo demee ñu jox la sa wàll ah di ngi leen di indemniser ñi nitu Pastef yi ñu jàpp mais loolu c'est une extrême gravité indemnisation ki ko war a décider c'est la justice moo war a xool kii dañ ko tooñ liñ ko tooñ ban préjudice la ko coûté mu fixé ne état daf ko war a indemniser bu fekkente ne état la amal affaire benn état buy indemniser xaalis bi muy jël ci autorisation assemblée nationale la ko war def or pourtant xaalis boobu bu ñuy sowee li seen biir benn justice autorisé bu ko assemblée nationale autorisé kon encore une fois xaalis boobu ñu jox waa Pastef bi di ko neexale ñu doon taal réew mi Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko Cheikh Diba dañoo sàcc alalu Sénégal neexale ko seen bopp parce que c'est du vol ndax c'est pas la justice qui a décidé que dañu leen war a indemniser deuxièmement c'est pas l'assemblée qui a autorisé ñu jëlee ci biir sa xaalis bi ci biir sa réew mi jox ci ay nit mais le mieux ñi ñu war a indemniser mooy Auchan mi njàkk 15 milliards ñi ñu war a indemniser mooy Total mi njàkk milliard am banque yi ñu toj ñi ñu war a indemniser mooy sësti gi ñu yàq kuddu gi ñu taal fac de droit gi ñu taal ñooñu la ñu war a indemniser mais war a indemniser les casseurs de Pastef et malheureusement ceux qui sont faits et c'est inacceptable beneen ponk bi mooy le massacre de Thiaroye yëkkati na fi coow lu bari Cheikh Omar Diagne di nga naa dàq nañ ko sax dans le fond je suis d'accord avec Cheikh Omar Diagne li ma d'accord te moom rek li mu leen taxé de traître parce que quand on aborde une question historique doo ko aborder sous un angle moral da nga koy sous un angle de fait c'est comme vous les journalistes d'ailleurs quand vous traitez un texte vous ne présentez pas les gens comme des traîtres vous faites ce qu'ils ont dit et puis voilà donc baat boobu da maintenant ki tooñ man jàpp naa ne du Cheikh Omar Diagne Bassirou Diomaye Faye moo tooñ Sénégal alors soit dit en pensant retenez bien li ma leen di bëgg a wax mon père a participé à la Deuxième Guerre mondiale comme tirailleur sénégalais kon man du ma sëtu tirailleur doomi tirailleur la li ma d'accord Cheikh Omar Diagne rek li mu ne traître parce que jàpp naa ne doomu Cheikh Sidi Hadji Malick gi des Cheikh guerre ba du traître doomu Cheikh Ibrahima Fall des na ca guerre ba du traître wut xaalis yóbbu ko woon ndigalu seen kilifa lañ doon par contre li garaawul te Bassirou Diomaye Faye def ko mooy dafa confondre ñi dee ci Thiaroye ak les tirailleurs sénégalais te du benn il faut que gis nga les tirailleurs sénégalais ont été créés en 1857 Napoléon III moo ko créé gis nga bi ñu ko créé ba niñ ko supprimé vers les années 60 les tirailleurs sénégalais ont participé à toutes les campagnes de conquête coloniale menées par la France lu dul l'île de Saint-Louis tubaab yi ñoo conquérir seen bopp mais lu dul l'île de Saint-Louis toutes les conquêtes de ce qu'on appelle le Sénégal aujourd'hui tirailleurs sénégalais yi ci ñi ko def la bokk ñoo rey ñaar fukki junniy waalo ñoo tas Kajoor ñoo tas Bawol ñoo tas Waalo ñoo tas Jolof ñoo tas Siin ñoo tas Saalum yéen nu ngeen bëgg ñoo xam ne dañoo participer à une guerre coloniale République du Sénégal di rendre hommage c'est une insulte au peuple sénégalais. Les tirailleurs sénégalais n'ont pas libéré 1 mètre carré du Sénégal
Parce que le Sénégal n'a pas eu un mètre carré libéré par la résistance. C'est pourquoi j'ai toujours dit, il est même dit au président Macky Sall, le défilé des tirailleurs sénégalais, la participation des tirailleurs sénégalais au défilé du 4 avril est une profanation de la mémoire des 20 000 Walo qui ont été tués par les tirailleurs sénégalais. Kon ki tooñ Sénégal mooy Bassirou Diomaye Faye parce que dafay boole yu bokkut ñi nga xam ne dañoo xeexali woon France rey leen ci caaro yi c'est inacceptable, c'est un crime contre l'humanité. Mais li war République du Sénégal du rendre leen hommage ce qu'on doit faire mooy xam ñaataa dee ak fan lañ leen suul c'est ce qu'on doit faire ñaataa ci dee ak fan lañ leen suul mais confondre les tirailleurs sénégalais ak li ñu rey ci Kajoor pardon ci Thiaroye c'est inacceptable. Maintenant je peux pardonner à Bassirou Diomaye Faye d'avoir commis cette erreur monumentale parce que du historien ki ko juumloo mooy professeur Mamadou Diouf parce que Mamadou Diouf lii may wax ci tirailleurs sénégalais lépp xam na ko c'était un corps supplétif qui accompagnait les soldats français dans toutes les conquêtes coloniales au Sénégal, en Algérie, au Vietnam, à Madagascar et dans certains pays arabes. Kon ñooñu waruñu leen rendre hommage. Maintenant ñi dee Thiaroye ñun war nañoo xam ñaata dee ak fan la ñu leen suul mais waruñu leen rendre hommage parce qu'ils sont pas morts pour le Sénégal. Ils sont morts pour la France. Encore une fois, baatu traité bi d'accord ma ci mais dans le fond, la République du Sénégal n'a pas à rendre hommage à ceux qui sont massacrés. Maintenant aux tirailleurs globalement, comme ni ma leen ko waxee, ça a été créé par Napoléon pour être des supplétifs de l'armée française, des corps expéditionnaires français dans les conquêtes coloniales. yow nit koo xam ne daa moo doon xeex ba daane ba rey say maam nga bëgg koo rendre hommage, je crois que ça c'est une ignorance. Maintenant bañ France wuru tax ngay créer des héros. Dama wax toujours ne yaar yi maanaam ku yàkkamti am taaw ba mu tax nga xot sa biiru jabar da nga yéex a ngénte. On peut haïr la France mais il faut pas en cherchant à haïr la France piétiner, profaner les tombes des 20 000 Walo yi nga xam ne ay tirailleurs sénégalais ñoo leen rey. Tirailleurs yooyu ñoo doon jàppi Sëñ Tuubaa di ko yóbbu buy dem fële Ndar bi mu koy exilé ñoo ko encadré fi bi ñëwee résidence surveillée ñoo ko wër Njaaréem pendant 15 ans waaye yow naka nga mën a rendre hommage ki nga xam ne résistant bi ak ki rey résistant bi ça c'est incohérent. Donc à ce niveau je crois que le président Bassirou Diomaye Faye a commis une bourde monumentale. Et d'ailleurs li gën a garaaw il y a même dans un communiqué du Conseil des ministres là lui il dit que oui là il a dit des choses très graves hein. Il a dit que ils ont participé à dignité etc. Ban dignité tubaab bi jël la nga di ko xeexal muy ñu rey say maam daane say nguur ban dignité c'est-à-dire bëgg a doonu héros daa jël tax ngay créer héros. Sénégal am na héros ñoom Lamine Senghor ay héros lañ dem leen ngeen xooli ay les cheminots de Thiès bu ngeen jàng ngeen ko certainement le livre de Sembène Ousmane. Ça c'est des héros parce que c'est pendant la période coloniale qu'ils se sont battus. Il y en a d'autres yow mënuloo nga rendre hommage Serigne Touba ak li ko tubaab bi teg nga bëgg na ñi nga xam ne ñoo àndoon ak tubaab bi di ko yombal la mu doon def nga leen rendre hommage. Je crois que véritablement c'est une falsification de l'histoire. Ça s'appelle en histoire du révisionnisme. Yéen imaginez France di def ay cérémonie di rendre hommage maréchal Pétain. Mën ngeen imaginer Algérie di rendre hommage les harkis mooy ñi nga xam ne ay naar lañu woon waaye dañoo àndoon ak tubaab bi leen tubaab bi di not doo ko dégg. Le Sénégal est le seul pays au monde où une même bouche peut rendre hommage à un tirailleur, pardon, à un résistant et celui qui l'a tué. loolu nag c'est très sénégalais. Beneen point bi mooy la campagne arachidière maa ngi dégg coow yi gerte gi bari na gerte gi bari mais li ma metti man du loolu parce que man doomu béykat laa depuis 1960 béykat yi dañu leen a jàppe ay gone. Au nom de quoi gouvernement bu Sénégal jàpp ne moom war a fixer prix gerte béykat gouvernement bi fixé wul prix mango prix jën prix nu mu tuddati soble prix pataas mais béykat